nga tiimal ni jën yi waaw jën yi léegi nii waaye nangoo kii baax kii bu baax waaw dafay leer xam nga yaa ngi si da ngaa ñëw ci kàddu gi waaw soo ko jëlee ci après bu kii dina leer temoon waaw bu xasee bu jën tuuti waaw ñëwal sotti waaw ay jën moo ci ne ndox mi ay jën a ci ne waaw jën yaa ngi ci biir di tund nii soo ñëwee génn lakk salade si ñëwal sama côté bi ñëwal ni ci man kaay fi kaay boo koy vidéo si naaju du leer waaw jën la xool jën yi jën mag la yow gisoo bii jën mag la ay jën ne ci biir nii jënu mag la leeral leen demee waxal xam jën yu mag la teel bu baax moo ne pisciculture lañ def fii nii waxal ci kaw waaw ay wax ci kaw pisciculture lañ fi def gisoo bi jën mag la bi jën mag la gisoo teel bu baax nag waaw waxal jën yaa nii génn ci biir bassin bi waaw vidéo si bi ñëwal ko de ñëwal aka boo ko leeral tool Fall da ngay wax salaamaaleykum wax ca kaw waaw fii mooy Touba Affé toolu sëñ Modou Massamba Diop Samb suñu Fallou Mbacké waaw ñu ñoo fi nekk ak naa Malick Sarr dañ fi bay salade garab li ngom yaa ngi nii dañ fi bay tamit naana yi ay parc yu bees la ñu def ay parc yu bees ñu fi def fii ci tool bi suuf su baax la dañ fi bay lu ne day nangu garab li ngom yaa ngi nii salade yaa ngi nii te ñëwoon fi àndal ak sëñ bi doon saytu tool yi xool poulailler baa ngi nii mën na def ay ginaar ay bële ak i chair macha allah fii dañ naan Touba Affé loolu sëñ Modou Diop Samb sëñ Fall waaw fii mooy bassin baa ngi bassin bii ci la ndox mi ne ndox mu neex la dañ ciy bay lépp soo am na ay liñ ci pisciculture jën yaay ni lii lépp ci tool bi la bokk kii ñebbe la soo ñebbe jaay ni macha allah yëpp ay garab fruit la garab li ngom la ñu may Touba Affé teen baa ngi nii macha allah loolu sëñ Modou Diop Massamba sëñ Fall garabu coton am na fii garab fruitier yëpp am na fi macha allah jën yaa nii macha allah chauffeur baa ngi nii moom sëñ bi ñu taxaw barkal waaw sëñ Bàcci Massamba mooy chauffeur sëñ bi Fallou Ndiaye àndoon ak sëñ bi ñëwoon ci tool yi doon visité tool yi dama xool tool yi waaw macha allah liggéey rek ñu si bay liggéey ak jaamu yàlla li gën a baax muy mbay lu sell lu lew la macha allah sëñ bi loolu rek mooy métier am liggéey ak jaamu yàlla tubaarkàlla liggéey jaamu yàlla rek jaajëf sant bu baax wax liggéey jaamu yàlla waaw sant nañu bu baax nag Mbacke Balla